salaamaaleykum nuyu leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax Maham Diallo doyen des juges de Macky Sall recruté par Macky Sall contre président Ousmane Sonko et ses partisans et ses sympathisants et son parti Pastef dañu ko laaj liberté provisoire pour le candidat Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne dafa nekk ci kaso bi ci ay fen ci ay tappale te moom Maham Diallo ak Abdou Karim Diop procureur de la République ñoom ñoo ko fa dugal ci ndigalu Macky Sall donc kooku lañ ñaan liberté provisoire mu bañ xam nga lii c'est contradictoire nee nañ conseil constitutionnel mooy ëttu attekaay bu gën a kawe ñooñu ay sages sax lañ leen di woowee parce que dañoo yàgg ci magistrature bi ñi fa gën a tuuti servir nañ magistrature bi plus de 30 ans am ñu fa def plus de 50 ans donc ñooñu ñoo xool Bassirou Diomaye Faye def ko candidat donte ànduma ak ñoom te duma leen défendre ba àdduna di tukki ndax dañu invalider candidature président Ousmane Sonko te loolu dañ leen ko sant moo tax ñu def ko pression bu métti bu ñu leen teg moo tax ñu def ko ndax élimination président Ousmane Sonko bi du dëgg tey du dëgg ëllëg teguñ ko ci leneen lu dul tappale ak caaxaan te ki jiite xeex bi ba tax président Ousmane Sonko nekkul candidat mooy Macky Sall kon ñoom dañoo defal Macky Sall li nga xamante ni moom lañ bëgg ak ñeneen ñoo xam ne ci mafia bi lañ nekk Sénégal ànd ak Macky Sall di xeex le président Ousmane Sonko te xeexewuñ ko dara lu dul dafa baax dafa jub li nag lu muy wane mooy Maham Diallo lu neex Macky Sall la nekkee ci tribunal ba du juge boo xam ne juge buy servir sénégalais yi la mais dañ ko faa teg parce que bi Samba Sall génne àdduna toog nañ 8 mois amuñ ko remplacer Samba Sall parce que ñu bëri bëgguñoo dugg ci mbiru injustice wala ay acharnement judiciaire bi nga xam ne ay juge lay Macky Sall di jël di leen defloo sale boulot di leen dugal ci géewu politique bi quoi léegi nag comme maa xam jëloon na position ci affaire u Adji Sarr bi ci Facebook am dal ci kawam en tant que juge nga xam ne sax moom impartialité moo ko war moo tax après Farba Ngom dem jëli ko recruter ko ñëw ne ko yow lañ fiy teg dem Inde utal ko ay gàllaaj sang ko jël ay affaire mu band ko ci loxo bi première fois bi muy gisee Ousmane Sonko dafa band loxo bi jël ay saafara sotti ci bureau bi kon ñi ay bandi lañ ay vëyu lañ duñ ay sax nit te gis nga mbonteef gi am Sénégal yëpp ak ñaawteef gi am banditisme judiciaire banditisme d'état lépp Macky Sall la maanaam moo tax chaque jour ma leen di wax na leen la plus grande catastrophe de l'histoire du Sénégal mooy le fait que ñu jël Macky Sall di ko def président de la République parce que Sénégal fi mu toll nii maanaam masu fee toll dafa jéggi dayo te Macky Sall hypocrite bi ñi ñuy tuddee les candidats spoliés nga xam dañ leen recalé bi ñu demee palais maa ngi dégg Cheikh Bamba Dièye bi mu génnee ne ñaan na Macky Sall pour ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye parce que candidat la mu ne waaw léegi nañ bind liberté provisoire bi après dina wax ministre bi mu bañ a opposé wu ci liberté provisoire te Bassirou Diomaye Faye maanaam lu ñu ko téye foofu yëpp ay fen dara du ci dëgg moo Ousmane Sonko maanaam dañ leen a tooñ jàpp leen tëj leen ci kaso parce que Macky Sall mooy président de la République yore procureur am ñu jàpp doomi aadama yi deful dara maanaam ñoo xam ne ànduñoo ak Macky Sall c'est que Sénégal li fa xew dafa grave quoi maanaam ñàkk ànd ak Macky Sall tey moo bàyyi ñu bëri kaso ñu jël nit téye ko kaso tëj ko quoi ñu def ko candidat ñu ne duñ ko génne te kooku deful dara maanaam luñ teg ci ndoddam yëpp ay fen la lépp ay fen la te ñoo la gën a xam kon Sénégal li fa xew man su ma gisee ku ànd ak Macky Sall rawatina nga ne yow jàngkatu diine nga wala nga yore mbooloowu diine bu topp sa ginnaaw man dama naan lii du dëgg quoi mënta nekk ay nit tey ñu ngi tëdd ci kaso yi donc Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye ñoom Fadilou Keita Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye maanaam li leen fa bàyyi mooy Macky Sall lañ àndalut lii lan moo ko lan moo ko soreele ak temps esclavage ban différence la am parce que esclave yi dañ leen doon jël jàpp leen takk leen dem yóbbu ci kaso yi di dóor yi tëj leen ñun loolu la ñuy dund te benn baadoola bu tudd Macky Sall moo ñu koy teg instant bi ànd ceeg ay procureur am ak ay doyen des juges am ak ay juges d'instruction am mu am ay ñu jàng diine di ko faral su demee ñu koy tagg naan ko doo moromu gaay yaa fi man li tax Macky Sall yàpp ñu sax loolu daf cee bokk
mu nekk une grande déception boo xam ne mënoo xam noo koy qualifier quoi. te man loolu man mii sax man jomb naa ko quoi man jomb naa ànd ak Macky Sall man parce que man du ma ànd ak tooñkat wallahu laa yahdi xawma zalimin yàlla du jubal mukk nga ñuy tooñkat wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar kon Macky Sall képp ki ànd ak moom da ngay tooñ di bàkkaar yaa ngi koy jàppale ci tooñ ak bàkkaar parce que tooñkat la léegi bu fa gars yi demee mu ne nañ bind pour ministre bi bañ a opposé wu quoi léegi Maham Diallo ñeme na tey Macky Sall bëgg Bassirou Diomaye Faye génn Maham Diallo nag du génnee Bassirou Diomaye Faye loolu est-ce que Maham Diallo ñeme na loolu laa leen di laaj bu neexoon Macky Sall laa la wax tey ci guddi gi léegi nii Bassirou Diomaye Faye day génn kon Sénégal li fay xew yëpp ak problème yu ñu am yëpp jafe-jafe yu ñu am naqar yu ñuy dund crise politique bi tension yi nit ñi fa dee ci ay manifestation ñu tëj kaso lépp Macky Sall la élimination président Ousmane Sonko te élimination ba mën ko commencé ci liste législative ba mooy élection législative ci seen liste nationale bi boobu la ko commencé ne Ousmane Sonko waru fee nekk député te conseil constitutionnel gii nii tey ay nit di défendre ñoom ñoo jàppale woon Macky Sall ci lool jël liste bi éclaté ko te soo demee ci code électoral bi lan la wax nee na liste li koy composé mooy ay titulaire ak ay suppléant conseil constitutionnel defal Macky Sall li mu bëgg ne ko jàllaleel ma suppléant yi en tout cas Ousmane Sonko liste bu mu nekk bu mu jàll pour mu bañ a nekk député nga xam ne buñ ko waree attaqué juridiquement duñ sonn di lever ay immunité parlementaire ku noonu sax duñ ko man parce que ki noonu Ousmane Sonko moom mooy gagné majorité assemblée nationale mooy am majorité su ko defee nekk président de l' assemblée nationale loolu yëpp ay juge ñoo ko ci jàppale moo tax ñoom ak waa PDS seen yëfu dof-doflu yi ñuy def nii yëfu golo yi ñuy def di fowee sénégalais yi Karim Wade mën naa tax ñu naan dañuy fomm ay élection nekk assemblée nationale di agresser nit ñi ces traîtres là waa PDS Ousmane Sonko dimbale leen ba ñu dekkiwaat politiquement am ay député ñu jàmb ko dem ànd ak Macky Sall ñu éliminer Karim Wade ñu naan ay dañuy teg ay commission d'enquête parlementaire rek taxaw fa di wax ay waxu report quoi ñu reporter élection yi quoi léegi Karim Wade ñàkk bokk ci élection mooy tax ñu reporter suñu élection ba pare Macky Sall di leen ci jàppale parce que Macky Sall jekkuwul instant bi candidat yam bi la bëgg a éliminer mooy Amadou Ba parce que mu ngi yónni ay Mame Mbaye Niang ñu koy saaga te du ko wax dara te Mame Mbaye Niang ba léegi ministre la ci gouvernement Amadou Ba naan du suñ candidat yeeg yooyu léegi lu mu bëgg mooy commission d'enquête boobu fa la bëgg a jaaree maa ngi dégg ñuy évoquer ay waxu article 52 de la constitution yeeg ay président bu crise institutionnelle amee mën na tas institution bi jël ay mesures xawma lan ak lan wax ay waxam gis nga élection yi nii billahi wallahi watallahi Sénégal bu ngeen ñàkkee fayda ba Macky Sall toxal élection yii su eboo ngeen xam ne ñun c'est fini quoi pour le Sénégal bu eboo ñu bàyyee ko nguur gi mu nekk buur su boobaa moom xam naa ne Ousmane Sonko moo ci gën a dee ndax moo Bassirou Diomaye Faye lay jël ubbil leen procès condamné leen définitivement éliminer leen définitivement voté waat ay loi yam assemblée nationale parce que léegi moog waa wàllu ñoo ànd ak waa kër Khalifa Sall yi taxaw Sénégal lu mu bëgg dañ ci ànd ak ñoom ci seen député léegi dañoo mujj sax may Macky Sall majorité te affaire bi ballottage la woon donc bu ñu bëggee dem voté waat ay yeneen loi assemblée nationale bi dañ koy voté waat su boobaa dañ siy def sax naan ay ku mas a bokk Pastef dootul mas a nekkati candidat ci benn élection loolu lañ siy def seen ay loi la lu leen neex la ñuy def Macky Sall lépp lu ñuy wax ne ñeme wu ko def rek billahi ñeme na kaa def te bi mu toogee ba léegi lépp lu mu bëgg a def na ko ba mu des troisième mandat te troisième mandat bi weesoogul de bu réussir éliminer Amadou Ba jiñ ko ger tas conseil constitutionnel ba jël ñoom Ousmane Sonko atte leen mook Bassirou Diomaye Faye éliminer leen définitivement moom mooy ñëwaat nekk candidat gagné élection yi toogaat te loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax gis nga ñun dafa am foo xam ne fa lañ war a yem ak Macky Sall am na foo xam ne bu fa naree àgg il faut que ñu arrêté ko
mu war ñoo jaral suñu bakkan yi jaral ñu lu nekk parce que ñun war ñoo nangu un parvenu de rien du tout quoi ñëw téye Sénégalais en otage pendant 12 ans di semer la terreur la zizanie lu mu bëgg a def da koy def ay kilifa diine di ko si jàppale di ko encourager di ko nabbee muy def lu ko neex loolu il faut que ça cesse il faut que ñu jël suñu ay responsabilités élection yi dafa war a am le 25 février parce que xam na ne Diomaye Faye dafay gagner te moom Pastef lay bañ parce que conseil constitutionnel daf leen a waxoon ne leen ñu éliminer ko Ousmane Sonko ak képp ku bokk Pastef te moom li ko dafa am lu ko naqari moom bëggoon na Karim Wade bokkaat parce que moom moo leen génnee woon ci liste électorale yi ba pare dugalaat leen ci deal ba mooy seen dialogue bi ñu doon def palais tuddee ko dialogue mu dugalaat Khalifa Sall dugalaat Karim Wade conseil constitutionnel éliminé Karim Wade loolu xam naa moom métti na ko mu def ko occasion nag dem lëkkaloo ak waa PDS pour fas yéene éliminer Amadou Ba pour mën a dàq élection yi mënuñ ko dàq parce que élection yi constitution bi dafa wax ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs Macky Sall bu ñu demee tey ba avril le 2 avril lépp lu mu tegaat ci mandat bi nekkul lu légal maanaam dafay nekk koo xam ne ku illégitime la illégalement nit mënoo nekk président te amoo mandat te voté luñu la au suffrage universel te su boobaa mandat bi dafay jeex comme ngay liggéey fenn sa contrat jeex mënatoo liggéey te signé laatuñ la beneen contrat bi mooy sénégalais ñooy dem ci urne bi fal kenn tànn ko 50 et quelques % ne ko yow yaay suñu président de la république mu soog a am légitimité soog a légal pour di signer ay décret ci turu Sénégal di jël ay ndogal ci turu Sénégal représenter Sénégal partout ci àdduna bi di dem jox ko suñu avion jox ko palais muy nommé à tous les postes civils et militaires loolu kenn waru ko nangu bàyyi ndiku nañ trop mais am na foo xam ne fa lañu war a yem Macky Sall luñ ko may ëpp na trop il est allé trop loin il a franchi la ligne rouge lu mas a am Sénégal Macky Sall moo ko fi indi fu mu nekk nii lu Bassirou Diomaye Faye rëcc daf ko métti xañ nga sax loolu moo tax mu mere waa conseil constitutionnel ba jàppale waa PDS ci seen conneries yi ñuy def seen caaxaan yi nii parce que Bassirou Diomaye Faye bu demee dafay gagné te li ko métti mooy Ousmane Sonko fi mu ko jaar moom dafa foogoon ne tey bu tëjee Ousmane Sonko tas parti bi affaire bi jeex na léegi Ousmane Sonko moom préparé na boppam bu yàgg def ay vidéo yam denc parce que xam na ne Macky Sall bu jógee ne kii du nekk président ñi ko koy defal ay juge la te juge yooyu téye na leen ba pare mooy président cour des tribunaux yi moom moo leen di fal parce que c'est lui qui préside le conseil supérieur de la magistrature am ay magistrats yam comme ku mel ni Maham Diallo mi bañ na du may Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire te tëjeewu ko ci dara lu dul ay fen si la bokk ci magistrat yi boo demee cour suprême cour d'appel conseil constitutionnel ñoom ñëpp da leen a téye waaye li mu meree conseil constitutionnel mooy élimination wu Karim Wade te bëggoon na Karim bokk parce que digoon na ko ak Bassirou Diomaye Faye lu mu jàll parce que joxoon na gaayam ay éléments de langage ñu dem ci plateau télévisé yi naan Bassirou du nekk candidat journaliste yi mercenaire am yi ak naafeqam yi rek yi koy waxal ci télé yi ak rajo yi léegi nag xam na ne Amadou Ba il ne fait pas le poids quelqu'un qui n'arrive même pas à gagner son bureau de vote waxuma la ak sa commune kooku il ne peut pas gagner une élection présidentielle loolu mënta nekk te Ousmane Sonko sénégalais dañ kaa bëgg goo xam ne dafa jéggi dayo moo tax gis nga conseil constitutionnel war guñu war sénégalais yi bu leen jigee rek ma xam ne ay mbër lañ bi leen Macky Sall santé pour ñu éliminer Ousmane Sonko dañoo waroon a bañ def li sénégalais yi bëgg mais war nañ sénégalais yi ay millions sénégalais yoo xam ne ay sénégalais lañ am àq ci seen réew am droit tànn seen candidat ne kii lañ bëgg waa conseil constitutionnel les 7 sages en complicité avec Macky Sall ñoo ànd xañ ko sénégalais yi léegi nag mu teg plan am sénégalais yi ne ko yow boo ñu tegalee Yawou Dial wala Pawlish Mbaye sax ñun dañ koy votel
léegi Macky loolu la xam moo tax mu ne coûte que coûte nu mu manti def il va reporter les élections mais élection présidentielle bés bu ñu nangoo Macky Sall ne da koy reporter bu eboo ñu soppi Sénégal def ko royaume bu eboo bu kenn nekkati ci rajo yi wala télé yi di kaas naan nii wala naan nañ ko bàyyee réew mu def lu ko neex moom ñu mu àndal su boobaa ñun bu ñu neexee sax mën nañoo gedd réew mi toog fi benn yoon une bonne fois pour tout parce que maanaam Abdou Diouf masul xalaat lii ay report élection présidentielle Abdoulaye Wade pareil te lii Macky Sall di def ni ñoom xalaatuñ ko woon a def ay téye ay nit di leen éliminer ay indi parrainage Macky Sall maanaam lu mu jomb te def amut parce que du gor jaam la te baa doole du jub gàcce mukk te àggu fa kon nañu taxaw takku dem jëli suñu carte d'identité yi préparé pour surveiller suñu vote kenn du fi sàcc élection kenn du fi reporter élection bés bu naree ne dafay fomm élection yi nañu taxaw jàkkaarloog moom na ko élection yi kenn du ko fi fommee organiser ay manifestations partout au Sénégal ne élection day am par force wala Macky Sall du fi toogaat du fi nekk président Macky Sall man une heure de temps sax bëgguma mu tegu ci 5 ans mii nii mandat bi une heure de temps sax bëgguma mu tegu ci doy na la page de Macky Sall doit être tournée parce que bëri na seytaane ñu mu àndal seytaane nañ bëri nañ fitna bëri histoire jàmm soxlawuñ ci dara ñu jox leen nguur gi rek ñu ne ñoom nguur gi daal duñ ko bàyyi quoi ñoom ñoo fiy toog kenn du fi toog dul ñoom xam nga loolu tooñ mënta weesu lool fitna mënta weesu lool te yàlla nee na wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa fitna bu ñuy oote nag bu ñëwee yàlla na këpp ci seen kaw ak seen njaboot parce que bon nañ mën nañoo tooñ bëri nañ histoire bëri nañ fitna yàlla nañu yàlla tàqaleeg ñoom waaye nag inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sénégalais yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax réew du soppeeku mukk lu dul waa réew ma ñoom ñoo taxaw takku ne réew mi dañoo bëgg mu soppeeku ñun benn nit war ñoo mën a të ak un petit groupe un groupuscule téye réew mi en otage ne duñ may nit ñi jàmm ñoom ñooy ñan lii bi mu waree jeex dafa yàgg ñii dañoo yàgg ak ñoom sax ñun parce que mënoo fal ba pare mu lay fontoo di la jaay ay violence ak arrogance nga koy nangu pour lan te yow yaay le peuple dafa war a jeex te occasion la pour élection 2024 yi le 25 février dafa war a am balaa ngoon ñu débrassé wu ak Macky Sall ak lépp lu takk ci moom tourner seen page définitivement ba bay àdduna bi di tukkee ku mel ni Macky Sall Sénégalais yi dootuñ xalaat sax pour fal nit ku mel noonu nga xam dañuy toog sax di ko nettali ëllëg naan suñu 12 ans yi dund ak Macky Sall yàlla nañ àgg foofu te loolu détermination la laaj il faut ñu déterminer nag ils sont violents parce que lu ñuy def nii yëpp tey mën na taal dëkk bi Macky Sall lu mu yoree Sénégal nii taal na ay dëkk yu bari sous région bi mooy jël réew mi xaaj ko def ko ñaari pàcc ku ànd ak man mooy nekk ci jàmm ko ànd ak man boo sëqatee wala nga def benn post sur Facebook ma jàppale tëj la ci kaso bi di rey suñu ay doom du am autopsie du am enquête du am dara di def lu ko neex ay nitam di saaga nit ñi di trafiquer faux billets di violer di rey di def lu leen neex kenn du leen wax dara justice bi ànd ak ñoom carrément képp koo xam ne juge bu indépendant nga intègre ñu beddi la sànni fële duñ la sax boole seen biir doo am benn poste de responsabilité mais lii nii am na ay réew yu mu taal Sénégalais dañoo nekk ay nit ñu baax rek nekk ay nit yu jàmm am ñoo xam tamit ay nit ñu ragal lañ waaye Macky Sall nu mu yoree réew mi réew yu mas a am yu bëri waa réew ma jóg nañ lijjantil ko seen bopp wan ko na ko moomoo réew mi sa baay moomu réew mi salaamaaleykum wa rahmatullah